asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di leen balu xaq bu baax te di leen bal àq di ñaan yàlla sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di am lu mel ni rek leeral loo xam ni dafa am mbokkum taalube moo xam ni daf ñu ci interpellé muy benn vidéo boo xam ni dama xamatul kan la, mais kooka dafa doon def analyse politique wax ne mel na ni sëriñ si am na ci ñoo xam ne ñemeetu ñoo joxe ndigal ci wàllu woowu te politicien sàngam pour bañ a jaar ci turam moom day jox ndigal ay taalubeem wala ay militant yaakaar naa sax baatu taalube la jëfandiku ci seen diggante. mu mel ni nag kooku day laaj loolu ban déggin laa ci war a mën a am. ma ne ko nag Sénégal xam nga jamono ni muy doxee day am ay mots yoo xam ne dañuy am étymologie bu wér, waaye jamono day dox ba galvaudé ko. ndigal moo baat bii di màggal ñaari baat lañu yoo xam ni yu ama am solo ci yoonu murit la. booye boo sax ma ne bi jiitu di ndigal moom baat ëpp ko solo ci yoonu murit. baatu ndigal nag xëy na baatu wolof la, waaye jëfandiku bi ci loo xam ne mel na ni dafa tënk mbooloo mu doon lu ñu séq ak seen kilifa, mbooloo mépp àndandoo tënku ci benn baat boobu. loolu ci biir lislaam ci yoonu murit la masa am. mbooloo moo xam ne li ñuy bari kenn képp mooy seen njiit, te ni muy wonee ne ni la jiitoo mooy baatu ndigal. am na nag lu ko jiitu, ndax baat la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko doon ne ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam, ndax saaba yi lépp lu ñu mas di def dañuy tënku ci ndigalu yonent yàlla Muhammad alayhi salaam. bari na ci lu bari loo xam ne alquran da ciy wax atihullah wa atihu rasula. kon dana am yoo xam ne faw rek nga nangu kilifteef. lu mel ni qul in kuntum tuhibbuna allah fattabihuni tamit lu mel noonu lay indi. ñi nga xam ne sàkku nañu xam nu ñuy def ba yàlla bëgg leen, yonent bi xamal leen ne leen loolu dafa dikk ci alquran. moom mooy da ngeen koy bëgg, da ngeen koy topp, da ngeen di tënku ci moom rek ci gàttal. loolu nag ñoom liñ ciy jëlee mooy yërmande yàlla ak njéggalam. te annabiyul awla maanaam moom moo jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo gën a yey, moo gën a maanaam nit koo xam ne taxaw nga ne ab jullit nga, sa jëmmi bopp, say waajur, sa njaboot, yonent bi moo ci gën a yey. ndigalam mooy tax nag looli mën a feeñ. maanaam nangu gi nga nangu ne yonent bi moo jiitu, moo féete kaw, moo màgg, moo tedd, ci ndigal képp nga ko mën a wonee ne nungul naa la loolu. loolu nag tabarakallahu saaba yi noonu lañu àndee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy seen kilifa. sunu boroom di joxe ndigal di ko jaarale ci alquran. moom it ci aw dundinam ak ànd ak ñoom lu ci bari mbaa ci lépp ñu tënku ci ndigalam. ndax alquranul karim diir bi mu wàcc dafa yàgg, te diir boobu yépp itam yonent bi tàmbalee ànd ak aw nit
lu bari dafiy xew loo xam ni ñooña kat faw dañuy doyloo kilifteefam nungul ko ànd caag moom ndax li wàcc ci ay aaya ci diir bi ñu wàcc boo ko seetee da nga xam ni ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon nañu ci moom ak doyloo ak jàpp ak cofeel ak nangu jiitu gi mu jiitu ndax téere yi mënuñoo indi lépp ndax booba mbind mi demeewul nii alquran nag yàllaa ko sàmmal boppam moo ko wàccee moo koy sàmmal boppam moo tax moom léppam dafa daldi mat waaye lii nga xam ne lu ci bari léegi dañ faral di ci dégg ay werante muy sunna ñii di wérali addis ñii di daifal ay addis ñii weddi addis complètement loolu danga koy mën a comprendre ci ne moom kat sallallahu alayhi wa sallam ñamu nekkaloon am na ci sax situation yoo xam ne ba mu ca waxee ak ñoom loola daal di jeex ci saa si ndax luy régler lu ponctuel la te xëy na loolu ka mu concerné ba mu diisoog moom ci mbir mooma it kenn fekkewu ko ndax mënoo dëkk ak ay nit te problème buñ la posé nga woo mbooloo mi ci penc mi waxtaan ceeg ñoom am na ñoo xam ne ñoom tamit da daan wéet ak ñoom di diisoo am na ñoo xam ne ba ñu ñëwee di ko diis seen aajo wala seeni jafe-jafe ci wéet lañ ko fekk ak it yoo xam ne it war ma du ko nettali ndax nit ki mën naa ñëw wax la boppam nga digal ko ca loo xam ne nam cay doxee loola moom rekk la concerné kon yu mel noonu fa werante di ci am waaye li nga xam ne moo fi dul jóg mukk mooy gannaawam itam wax nañu ni ulamaaw yi muy boroom xam-xam yi ñoo donn nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñoo donn yonent yi kon ndono loolu itam day nekk loo xam ni mission la boo xam ne sunu boroom mooy def ci ay jëmm xam-xam bu ànd ak jëfe bu tege ci kaw sunna ak alquranul karim mu jur ci ñoom ragal yàlla boo xam ni dana leen indil xam yàlla ba nga xam ne ñooñu ku topp ci ñoom di roy seeni jeego ak seenu doxin man nga jële ci sa borom loo xam ne ku deful ni yow du ko am te jamono moo dox gannaaw yonent bi xam ngeen ne l'islam am nay problème politique ci ni ñu daan gérer dawlatul islam bi ba ñu dem ba àgg ci foo xam ne am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu taamu dem beru ñoom topp seen boroom rekk génn ci problème mu àddina bi am ñoo xam ne itam dañu xam ne société bi mënee su ko abandonné complètement noonu ñu ne waaw nañu tënk mooy li nga xam ne mënees na ko wéral wutal ko ay silsila yu wóor ci ay waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bind ko boole koog li nga xam ne mooy alquran gérer sunu société doxal loolu évoluer am na ci ñoo xam ne dugal nañ ci luñ ci warta dugal am na ci ñoo xam ne noonu la parce que ñëpp maasewuñu ragal yàlla ñëpp maasewuñu bëgg lu baax di defar waaye nag noonu la lu baax ak lu bon àndee loolu du fi jóg bu mukk waaye képp koo xam ne xàmmee nga doxin woowu tàmbalee ko ci ñooñu muy xalifa yi jiitu yi nga xam ne ñoo wuutu yonent bi ñu dem ba aqtaab yi feeñ ba jamono di dox ba ñu ëgsi ci ñun li nga xam ne moo ñu gën a concerné ñuy ay murit baat bi doon baatu wolof boo xam ne ndigal la tudd te sëriñ bi ci boppam wax taalube yépp ne leen laa tafalu shay'an bi xayri izn amul lenn loo xam ni ab taalube murit war na koo jëf
wala mu dox jëm ca loolo te amul ndigal. ndax nag ndigal njariñ ca la tënku, ci la ndigal, ci la xéewal yi, ci la ndimbal, ci la xam-xam, ci la tawféex nekk. ndigalu ku xam yàlla, ndigalu ku am ndigal ci boroomam ci jëflante ak mbooloo mi, kooku ndigalam dara du ko wecci, te ci boroomam lay jóge di dikk ci moom ci ilham, di ëgsi ci taalibe yi ci kàddoom. moo tax bari na lu sëñ Tuubaa daa wax sama boroom nee, wala nëgal ma laaj ko sama boroom. ndax moom boroom Tuubaa lépp loo xam ne mës na caa jëm rek dafa fekk ne am na ci ndigalu boroomam. kon kooku itam ku mu woo jëme ci loolu itam loola ci kaw ndigal nga koy defee. bari nag loo xam ne nit ñaa ngi koy xalaat wala di ko jàpp, waaye kenn mënta jëriñu ci sëñ Tuubaa te njëriñ loolu àndut ak ndigal lu ko jiitu. ndax ndigal yooyu day fekk sunu boroom am ca bis ba wala ca waxtu wala ci jamono ja lenn ci ay xéewalam yu mu wàccee ci boroom Tuubaa, mu am jëmm jum ko yéene, mu woo ko jox ko ndigal ci mbir mu war caa yëngu moom wala moom ak mbooloo mam ko booleel. bu noppee maanaam waxtu wi kàddu sëriñ bi di daanu ci ndigal loolu, yooya xéewal ak yooya ndimbal ak yamu àndal yépp day fa bu ànd ak borom mbooloo mooma. noo ca farloo rek na nga cay jariñoo. moo tax sëriñ bi daana xam ni ndigal sàngam jëfewuñ ko na ma ko bëggee woon, ndax yamu waroon a àndal dañ fee ne. mu ngi mel ni rek ku la war a liggéeyloo jox la ab salaire, maanaam ne la boo ca tolloo mi ngi noonu nanga ko jëfandikoo yaag sa mbooloo. mu toog ba yàgg am ku delloo si salaire bi ne ñoom kat liggéeyuñu liggéey ba, te fekk na salaire boobu rek la leen bëggaloon. sëriñ bi ndigalam yi du pour jariñoo kenn, ndigalam yi du pour lu dul jariñ ab taalube. am na nag ndigal yoo xam ne dafa permanent, dafay sax dakk, mooy jaamu yàlla ci lépp loo xam ne sunu borom tabaraka wa taala digle na ko ci alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ko ci sunnaam, mu leer nañ téere yi indi ko. loola saa su ne sëñ bi bu ñëwee da koy feddali di ko yeesal, waaye lu yokku ci wàññiwu ci. am ndigal yoo xam ne day doon loo xam ne benn diir bu gàtt lay doon. ndigal yu permanent yi mooy julli ak koor bu waxtoom jotee, màkka soo ko manee, asaka bu waxtoom jotee, tudd yàlla lu bari, nangam ak nangam. waaye lu mel ni ab liggéey bi nga xam ne bi gën a sës te ñu mën koo junj mooy université bi, sëriñ bi jikki ba yàgg ne toll naa ci war a defar université, joxe naa ci ndigal. loolu mooy li nga xam ne bu boobaa yow sa alal mbaa sa doole mbaa sa xam-xam da ciy dem ca keem la nga man ak nanga ci mën a jëfe. yooyu mooy jariñe, yooyoo tax ñuy wax ndigal. sëriñ bi nag dafa waxoon ne ñiy jébbulu ci man àddina ak alaaxira la ñuy wax. yaakaar naa nag ku jébbulu àddina ak alaaxira, ka nga jébbal sa bopp àddina ak alaaxira sañ na ci yow jox la ndigal ci wàllu àddina, ngir àddina ak alaaxira dañoo lëkkaloo, tàggalikoo wuñu. waaye principalement nag kooka fi mu jëmee xalaatam mooy politique. xëy na ndigalu voteel leen diw wala voteel leen diw. loolu bu fekkente ne taalube bi juboo na akub sëriñam ci wan ko ne ko dëggal naa ba àgg ci ne dëgg-dëgg, ndax jébbalu wax ne luñ la digal nga def, luñ la tere nga bàyyi, loolu contrat moral la. loo gën a dox
gën a wan sëriñ bi ne ko la ma la waxoon juguma ca, mu di ku gën a xam di gën a sañ ci yow. waaye ki jébbalu tey jii wax la ne la jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, am na ci ndigal loo xam boo ko joxee sax du xam lan la. moo tax boo jébbaloo ba noppi dañu lay fàttali li nga xam ne rek mooy lislaam ni muy doxee, soññ la nag ci nga taqoo di ñëw ci sëriñ bi di ko nemmeeku, di ko ziyaare, lam ne nga di ko xool, di ci roy, di ci ànd ak moom. kon contrat moral boobu xëy na yow boo demee ba jàpp ne doyloo nga sab sëriñ, gëm nga ko ba àgg ci ne bu la digaloon ne la demal nga woteel diw, dangay jàpp ne loola mooy li gën ci yow, loola kooku amul sikki sàkka ne day dem defi ko. loola nag concerné wul koo xam ne jébbaluwul ci moom, loolu yoonam nekku ci, séqu koog moom. loolu amul lu mu ci wax, ndax murit yi yépp kenn képp moo leen sañandoo jox benn ndigal, muy ki fi nekkal borom Tuubaa di Cheikh Mamadou Mountakha. te moom sax fi jamono tollu ku la ne fabal bureau de vote yi sànni ci biti, mbiru politique bëgguma koo dégg, kooku moom ndigalam leer na naññ. mooy loolu man fasuma koo yéenee siq ak yéen. li ma fas yéenee siq ak yéen daal mooy mbirum yàlla, mooy sàmm wormay Tuubaa, mooy sàmm ndigalu sëñ Tuubaa yi, ànd ko, liggéeyal ko, jëfal ko. loola nag ci ngay apprécier yow taalibe xam ni kat sëriñ bii li nga xam ne moom la séq ak yow muy jox la ndigal, lim la won ne la lii ci laa fas yéene ànd ak yow, boo bëggee jariñu ci loolu ngay ne. te moom kat da ko wax ba noppi assumé ko mu leer, dani ku bëgg jëriñu xoolal ci man, ku bëgg leneen nag yaa xam. ku génnee bureau de vote xam nga ne du la ne wateelal diw wala wateelal diw. te kat sañ na ko, waaye la sëñ Saali waxoon rek dane ñi jébbalu àddina ak àllaaxira lañ wax, daane wàll dina àddina xam naa ko bu baax te sañ naa ci, waaye boolewuma ko ci sama liggéey. kon loolu jàppuma ni ku xam yoonu murit, xam doxin wi, mën naa waxee noo xam day mel ni dafa am kenn koo xam ne ci ñooñ politique daa sañ ci ay militant loo xam ne kilifa yoonu murit sañuñu ko ci seeni taalibe. ndax baatu ndigal nag buñ koy wax kilifa yoonu murit rek a tax. taalibe yi daal ñoo war a xam seen bopp, ñoom ñoo war a xàjjale lépp ba mu leer ci seen bopp, xam ñi ñu topp lan moo tax ñu topp leen. Sëriñ Tuubaa yoonam wii bam ko wootee ku na ma dem ci yàlla rekk la woo. koo xam ne nag loolu yi nga waxanteeg moom ci wàllu yàlla yaa ngi jëfe ndigal yam la ca jox, bàyyi nga tere yam la ca tere, yaa ngi gis ne lu gën ànd ak Sëriñ Tuubaa néewu fi. koo xam ne nag xamoo sax lu dig murit, wala xëy na dangaa juddu ci famille rek ñu ne ay murit lañu, nga ne murit laa, yàgg ci ba mu mel ni aada la ci yow, te lay dëgg lay xaqiiqa xamuloo ko, kooku man ngaa nuru murit nii rek waaye doo xam li xew. li xew daal mooy Sëriñ Tuubaa ku ko topp na yàlla tax, ndax ba mu jógee ci boroomam la jëm, mësu koo booleeg dara, mësta gestu dara, mësta xool daray àddina. ca ñamu ca lam jëkk a sànni ca la bokk. kon loolu mooy li leer cib taalube. la ca des mooy góorgóorlu ci sag taalube, fonk sag taalube, di nemmeeku sag taalibe, di xool sa diggante ak sëriñ bi, ndax lim la digal dëgg yaa ngi ci, te li mu digle dara jiituwu ci jaamu yàlla, dara jiituwu ci bàyyi li yàllay tere, te rafet njort, te góorgóorlu, te xam ne Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne xam nga li mu woote ba nga topp ko, kenn du la ne bàyyil àddina, danga ko du talati. kenn du la ne bàyyil li tux, bàyyil sàngara, bàyyil yàmbaa, baal nangam, danga ko dul talati. dootoo tal dara lu dul ndigal,
dootoo tal dara lu dul sa borom. nit ñi nag war nañu bàyyi xel, ndax sa kilifa na muy defee, man de jàpp naa ne lu sëñ Muntaxa sànni ci biti njariñ nekku ci koo xam ne nee ngay ci yàlla nga jëm de laa wax. xam nga ne yow sëñ bii kat daa woote jëme ci yàlla, ne la lii seppil ma ko sànni ci biti, loola du yóbboo ci yàlla de. la yóbboo ci yàlla daal mooy jaamu yàlla bu wér boo xam ne doo ca ngistal, doo ci gis sa bopp, ba noppi nag di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ay ndigalam, te lépp luñ la tere nga di ko daw, te xam sa bopp. nit daa war a xam boppam. boo nekkee cim réew nekk fa ak say nawle, gis say nawle nañuy doxee mu rafet, lan ca mën a roy ko ca. waaye itam fexeel ba nawloo sa bopp ba nit ñi man di roy ci yow lu baax. te nu góorgóorlu te wattandiku coowal àddina yi nga xam ne li ci ëpp day yàq pas-pas bu yàqu daa xew jamono jooju lañu toll. te ni muy yàqoo mooy ka la daan dimbali ci sa pas-pas, ka nga xam ne boo ko nee jàkk gën a bëgg yàlla, gën a ragal yàlla, kookee lañ lay jëkk a fontooloo. Sëñ Tuubaa waxoon na ndaw ñi ne leen, na ngeen sàkku ak njub ak xam-xam te taqoo ak ku ragal yàlla. loolu ku la fexe ba fontooloo la ka nga taqool te mu ragal yàlla, kooku moom ci boppam moo taxaw ci tànki sànk la. njub nag ci boppam mooy teg sa tànk foo xam ne kenn du la yedd. te njubug diine toujours damay wax ni moo gën a jafe ak citoyenneté. boo góorgóorloo ci sa njub, wut xam-xam ba kenn du la mën a foye, taxoo ak ku ragal yàlla, di nga xam fi ngay teg sa tànk, di nga xam ni nga war a doxe. ndigal képp kuñ ko jox dañ laa bëgg a dimbali. tere képp koo xam ne wax nañu la ko dañu laa bëgg a muccal. murit nag ñaar yooyu képp la am: jëfe ndigal, bàyyi tere, roy ak romb. jamono ji nag dof nekkatu fi, ñépp xàmme nañu. ku ci ne xam nga ni sa njariñ li la koy may du doon ay caaxaan, du doon fontoo kilifa, du doon xotti war may lislaam. rawatina nag dëkk bu sell bu màgg bee di Tuubaa, ak fi jamono toll ak ni ñu taxawee ci waajal màggal gi. ku ne am na loo war a tal di ca góorgóorlu ngir waajalee ko màggaluk Sëñ Tuubaa gii, diggante muharram bi ñu toll ak safar bi ñu jëm. loolu na gën a doon sunu yitte, leneen lu mën a doon. nu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla ak Sëriñ Tuubaa sunu boroom defal nu ay xéewal yu bari yu ñu mën a waajale màggal gi. defal nu fekkee, defal nu ak tal bëj bis ba insha allahu rabbi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.